mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xewu réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko duutu leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 20 mars 2018 sunu waxtaan wi day gën a am solo ndax workat lañu fal mu ànd ak ay dagam yaakaar ne sénégalais yi nga xam ne que nous sommes amuñu xel waaye li nga xam ne moo nekk ci suñu réew mi depuis bientôt 7 ans ndax kii nga xam ne dafa waxoon ne buñ ko falee ci 2012 5 ans rek lay def waaye leneen la def ndax day addu kalpe te li nga xam ne moo ci nekk il change constamment sa trajectoire njëriñu boppam rek ci la nekk loolu moo tax sunu tumuranke bi ñu nekk ci kon nanu seet sunu réew mi seetaat ko di seet ñan lan war a fal waaye warunoo nekk fii ba abadan di seet ci sàcc yu mag yi ban sàcc lañ ci war a fal wala ban sàcc bii nga xam ne moo fi nekk ñu bëgg koo falaat kooku mooy dellu ginnaaw sunu dëkk bi ay gor ñi ngi fii des sentinelles sénégalais set wecci ñi ngi fii waaye sunu dëkk bi soo amul xaalis sàcc ko kenn du la fal ci dara loolu mooy wane ne démocratie bancale moo fi nekk ndax l'issue des scrutins de pacotille ñu ngi ko jouer toujours dans la cour des voleurs en bande organisée loolu moo tax sunu réew mi tumuranke kon li nga xam ne mooy war a xew ci 2019 nan ci def ndànk soyons vigilants et sur nos gardes. Sur la planète Mars, étrangement corporatiste alpolar, pour les élections présidentielles, notamment à Mantes-la-Jolie, où la démocratie se conçoit rigoureusement par le vote massif Med alpolar. Nedoko Bandum, loolu nan ci def ndànk. Voyez, comme d'habitude, yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew noo ngi leen di nuyooti di leen sant ak di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen ñuy déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcce ngalaama yéen waa Sénégal amu leen morom noo ngi jox njukkal aussi tous nos auditeurs ak auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi remercier aussi tous les intervenants yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunu Kër ñoom kenn demul ñu des ndax jàmbar yu mag lañu ndax dañoo bëgg sunu dëkk bi ndax les meilleurs sentinelles ci Sénégal bu ñu def seen waxtaan wi ñu tudde l'info autrement
ñu koy def altine ak alxemes à partir de 16h GMT nga xam ne mën nañ ko def ci diggante bi su fekkee ne am na lu am exceptionnel ndax gor yooyu duñu tàyyi ndax samedi bu nekk dañuy indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doyut dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk maanaam muy waxtaan wi nga xam ne ñoo ngi ko tuddee maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi te gor yooyu wax dëgg yàlla ñu ngi koy def massivement par seeni réflexion pertinente remarquable prodigieuse de haut niveau ñu koy tabal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne wax dëgg yàlla sunu réew mi dafa tumuranke ndax sunu réew mi dafa war a seet ñi mat kilifa ñu fal leen ñu fexe ba nga xam ne l'ensemble des Sénégalais ñu xam seeni intérêt xam seeni warugar warutuñoo nangu maanaam le vote irrationnel sénégalais le vote suiviste loolu mooy tardel sunu réew mi ndax constitution bi la majorité des Sénégalais xamuñu li mu wundu te loolu wax dëgg yàlla man dama koy diingat ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew li nu bëgg mooy un véritable contre-pouvoir sunu Sénégal gi yilif boppam sunu Sénégal gi am indépendance am sunu Sénégal gi mën a nekk souverain ñu delloo soit fi un état de droit boo xam ne dafa tumuranke ndax li fi amoon kus néew jógoon na fi depuis presque 7 ans kenn mënatu fee ñaxtu alors que badolo bi ak sa bande doy dañuy tukki di wisaare di seet seen njëriñu bopp tyrannie moo fi nekk liberté d'expression amatu fi ndax dëkk boo xam ne kenn mënatu fay wax dara dëkk boobu wax dëgg yàlla nekkuñu ci dëgg état boobu nekkul ci dëgg ndax sans la liberté on ne peut rien construire de solide ni de bon waaye kii nga xam ne matu kilifa ndax day seet xajji ak seen ci ay scandale ubiesque suffocant à répétition ci la nekk guddi ak bëccëg mu def ko son propre système de gouvernance tyrannique ethnique muy kii nga xam ne moo nekk le Machiavel sénégalais réfractaire en chair et en os à la démocratie te mu ngi nuy narge waaye nag dañuy kokkuli waaye nag li nga xam ne xel mënu koo nangu ci koo xam ne da doon wax ne buñ ko falee président de la république du dugal kenn ci waa këram kooku kàcc yu mag la ndax kuy kàcci danga ko naan da ngay kàcci ndax nekkut ne président de la république nga lu la neex def président de la république dañ ko war a defal une pression totale ndax président de la république du yàlla du yonent bi du ab sëriñ loolu il faut que ñu xam ko waaye nag badalo bi dafa catapulter Aliou Sall son frangin paresseux mu catapulter ko à la direction générale de la caisse de dépôt et des consignations xam ngeen ne kooku rupture am fi leneen moo fi am li ko waral mooy les pouvoirs exorbitants ñuy tuddee président de la République waaye ay monarque lañu loolu mooy dëgg ndax seeni defin affaire buur la te buur yi sax ñoo leen tane woon muy suñ buur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb ndax ñoom dañoo amoon fit waaye le pouvoir en Afrique des traîtres dañ koy concevoir à la famille et au clanisme waaye nag dañuy latoo dialogue boo xam ne amut njariñ yaay proposer lépp yaay orienter les débats yaay tëj yaa koy clôturer kooku wax dëgg yàlla gisuñu fi dialogue ci koo xam ne
dafa laq son fichier électoral mu privatiser ko kooku bëggut leeral nit ñi li ci nekk te buñ ko bàyyee noonu bu ñu defoon ndànk dana am mbetteel ndax mbetteel yi bari na ndax transparence du fi am li fi am mooy surprise waaye nag day latoo dialogue de piètre qualité nga xam ne mbirum naxaate la pour amuser la galerie yaakaar ne ñun amuñu xel waaye li nga xam ne moo ne ci sunu réew mi buñ ko saafara wut dara du mën a xew ba illa yawmi diini il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire waaye lii fi nekk buñ ko saafara wut li fi nekk rek moo fi nekk ndax fii mu nekk une dictature qui tourne à plein régime moo fi nekk te ñoom dañoo nekk ci seeni pagaay maanaam mbir mi immoralité ethnique la comme système doctrinaire totalitaire mortifère ségrégationniste à visage découvert usurier intégralement négationniste d'apartheid nga xam ne c'est un affront ndax daay gu jeex beneen daay ñëw ndax badolo bi mooy ubbi baal bi mooy tëj baal bi waaye nag daf koy def lu dul pour yaakaar ne mën naa làq ces parjures cataclysmiques dont il est l'unique coupable devant l'histoire et devant l'éternel waaye nag day bànneexu ci pouvoir bi di utiliser lâchement la force publique di emprisonner à tout vent nga xam ne ci loolu la nekk alors que moom ci boppam bu nekkoon ci démocratie dañ koy traquer ñu traîner ko dans la boue ñu amener ko à Rebeuss menottes au poignet ndax sa place mësta nekk au palais waaye nag yoonam nekku ci ndax dafa yaakaar ay parrain loolu moo tax ñu indi seeni accord de défense bidon ndax réew mi taxut ñu def ko dañ ko def pour di def seeni banditisme loolu la ndax wóolootuñu armée bi te loolu moo am ci en Afrique des despotes workat totalitaire ci la ñu nekk guddi ak bëccëg waaye lii nga xam ne moom nga xam ne muy élection yii bu ñu defoon nag mbetteel dina ci am waaye li ci gën a doy waar te loolu il n'est pas besoin de chercher loin ni d'ergoter sur le siège de l'APR à Mantes-la-Jolie ndax Mantes-la-Jolie dafa nekk pour l'APR un endroit boo xam ne dafa nekk le ciel ouvert et le laboratoire du Nedoko Bandum nga xam ne day constituer un euphémisme chez les militants apéristes chevronnés ndax ce lieu dafa nekk par définition un échantillon du Fouta au Sénégal nga xam ne maanaam un domaine réservé pour le précaré de la démocratie familiale à la Macky Sall versus Nedoko Bandum d'apartheid maanaam le repli identitaire de la particratie ethnique cliniquement clanique vote exclusivement mécaniquement massivement aveuglément par appartenance ethnique les yeux fermés sans devoir de réserve ndax ci loolu la ñu nekkuñu ci leneen ndax ce n'est pas un hasard que le président des Halpulaar va ouvrir à Mantes-la-Jolie prochainement un centre de vote à l'occasion des présidentialistes de 2019 te loolu nañ ci bàyyi xel ndax kii nga xam ne moo fa war a ubbi centre boobu il sait d'avance que Nedoko Bandum votera pour sa propre cause ethnique le vote clanique sera assurément acquis pour lui comme c'est toujours le cas depuis l'arrivée au pouvoir du référent clanique l'esbroufeur de folie dépensière cataclysmique remettra de plus belle le couvercle à bon entendeur salut ndax du am maanaam
du am surprise ñépp xam nañ ko ndax li nga xam ne moo ci nekk nous rappelons que pendant la campagne électorale maanaam ci élection 2012 yi le candidat des Haalpulaar Macky Sall lors de ses multiples déplacements dans cette ville ci Mantes-la-Jolie sous le fallacieux prétexte de s'adresser aux Sénégalais de l'extérieur, Macky s'exprimait exclusivement en Edo-Kobandum. Aujourd'hui, ces inconditionnels militants électrisés Haalpulaar s'affichent publiquement, se mobilisent activement, sans répit, broc à brique pour la cause du despote, du tyran. Kon li nga xam ne moo ci nekk on a déboulonné une monarchie présumée muy Karim Wade ak Sindiély Wade waaye on l'a commutée par une autre dynastie de plus d'un village entier ak son clan. Comme de deux choses l'une, soit nous ne savons pas ce que nous voulons, soit nous sommes en réalité des hypocrites, il faut le dire tout haut. Ndax sunu Sénégal gi dañ ko séntu woon ci gileem mu wàcc ci mbaam au point qu'une seule famille entière totalement absente de toute l'histoire monopolise à elle seule, s'accapare, fait basse maanaam de tous les leviers financiers, politiques, économiques et financiers nga xam ne tout passe au peigne fond yépp fu ne ñanga fa ndax les politicards les plus serviles les plus bavards s'érigent lamentablement en vulgaires rabatteurs dunguru dañoo nekk des transhumants ndax ñoom ñépp dañuy brouter ndax dañoo manger dans tous les râteliers waaye dañuy basculer pitoyablement au tam-tam satanique du salisme singulier le plus repoussant. Li koy wone mooy le foutoir ethnique pandémique médiocre n'y va plus sur le dos de la cuillère, s'autorise tout, labellise tout par son banditisme suffocant. Mariam Faye nga xam ne joxuñu ko benn poste waaye dañ ko adoubé ndax dafa requinquewu n'a rien à envier à Dominique Ouattara et compagnie ndax Mariam Faye moo nekk le guichet automatique qui s'aligne sur les plates-bandes de ces dernières, se complaît dans ses péchés et sous l'aval de son mari pickpocket dans l'âme. Ndax Mariam Faye mi ngi distribuer à tout vent l'argent du contribuable sénégalais au nez et sous la barbe de la justice de carpette soumise. Ndax Mariam Faye daf koy def pour croire pouvoir tromper le bon Dieu yaakaar ne mën naa fexe ba falaat maanaam kii nga xam ne moo fi nekk di weddi lépp muy sàcckat bu mag bi li ci gën a doy waar Macky Sall dafa tabax un centre international Abdou Diouf boo xam ne dafa jar plus de 50 milliards de francs CFA alors que dund bi seer na Sénégalais yi lekkatuñu fajootuñu kenn liggéeyut Sénégalais yi di dee ci géej gi sur terre et mer au péril de leur vie nga xam ne réew mi dafa tumuranki njiit pendant que une minorité cartélisée goinfrée nga xam ne s'enrichissent gloutonnement de façon attentatoire et ostentatoire comme si cela ne suffisait pas. L'homme des folies dépensières et des mensonges politiques y met une couche supplémentaire, construit inutilement son palais, multiplie le chiffre nga xam ne mi ngi multiplier le chiffre ndax palais boobu dafa jar 100 milliards de francs CFA loolu mooy plan Sénégal émergent au familial loolu moo ci nekk loolu mooy wane ne kii nga xam ne moo fi nekk boppam rek la fi nekkal
ndax le canis de l'Occident qui est mordicus a gardé le fichier électoral et ses zones d'ombre ndax Macky Sall da doon wax ne il a bénéficié des privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre xam ngeen ne kooku dafa nekk un archétype boo xam ne mësta def synonyme de patriotisme ndax amut civisme voilà quelqu'un qui n'a aucune fibre d'honorabilité loolu mooy wane ne kii danoo mas a habitué ci ay faux bons ndax faussaire la encombrant mu ànd ak ces chiens de garde qui sont devenus étrangement si riches ñooy monter au créneau nga xam ne yaakaar ne mën nañoo limiter les dégâts loolu mooy wane ne nous sommes dans une république cartélisée des chiffonniers ethniques nga xam ne ay invectives ci la ñu nekk ndax dañoo mas a nekk des insulteurs acclamés ndax dañoo mas a nekk des fauteurs de troubles à l'ordre public ndax ay comploteurs lañu menteurs professionnels profanateurs s'accaparent de tout ñooy confisquer la démocratie les libertés fondamentales de conscience ndax ñi ngi siphonner toute l'économie sénégalaise ñu koy partager avec l'émergence coloniale xam ngeen ne loolu ñaaw na waaye badolo bi ci loolu la mas a nekk ndax tous les fascistes ci loolu la ñu nekk ci Afrique moo tax Afrique tardé ndax bés bu yàlla sàkk dañuy def de vieux schémas décriés yoo xam ne qui sont totalement compatibles aux méthodes fascistes nga xam ne finalement ci loolu la ñu nekk waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokkut ak suñu vision de la démocratie ndax pendant que la misère galopante et le chômage endémique mi ngi continuer nga xam ne les denrées de première nécessité ceeb bi ak diwlin bi ak suukar si lépp dafa yokk te coupure intempestive récurrente du courant électrique tey jii la wàllu gën a aay li ci gën a doy waar mooy maanaam li nga xam ne moo les factures de complaisance et le manque d'eau potable nga xam ne ndox fu mu amul courant amu fa day nekk une menace réelle pour la santé des populations ndax ku mënta lijjanti sa ndox mënoo lijjanti sa courant boo ne da ngay def plan Sénégal émergent loolu ay wax la ndax li nga xam ne kenn mënu koo xoomtoo mooy leen fi gis depuis 7 ans muy l'émergence coloniale en puissance en continu waaye nag loolu maanaam réew moo xam ne depuis 1960 ndax tubaab bi mësu fee génn les télécommunications du Sénégal kan mooy jàllale la passerelle de ces télécommunications muy le gendarme colonial muy addu kalpe di foqar ci ñu koy jox maanaam tous les marchés du ci kenn du ci def appel d'offre mooy aki moo lépp ndax pays yi nga xam ne dañoo am fayda su amee des entreprises pétrolières et gazières dañ koy foqar ci du ñu tàggu kenn ñu koy def de façon légitime waaye nag bu fekkee ne baadoola la ñu fal baadoola day def li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ay kilifaam di bëgg mu koy def ndax kii extérieur la fi nekkal loolu mooy wane ne kii nga xam ne moo nekk ci sunu bopp réew mi dafa nekk lu dul un asservi waaye nag day occulter la dépendance dynamique nga xam ne sunu Sénégal gi yilifut boppam moomut boppam lépp lu muy def dañ ko koy digtal te loolu gis nañ ko ci la singularité affreuse du paysage de l'échiquier politique sénégalais nga xam ne dañuy offensé bés bu yàlla sàkk sunu réew mi te gis nañ ko ci seeni platitude yu manifeste nga xam ne musuñoo nekk des intellectuels c'est des incultes yoo xam ne dañuy travestiru ndax dañuy transhumer ndax dañuy transvasé wu piteusement nga xam ne dañoo nekk des abrutis dévergondés nga xam ne dañuy changer seeni voix ñu koy def à chaque magistrature lëndëm kurus obliqué loolu moo ne dañoo nekk les symboles de la tartufferie nauséabonde ndax seeni njëriñ bopp rek ci la ñu nekk maanaam dañuy défendre seeni promotion sociale
yoo xam ne poste de nomination la loolu ma wane ne ñoom ci guerre ci la ñuy dund ndax dañoo tayyel te bëggu ñoo liggéey loolu mooy wane seeni immoralité de bas étage nga xam ne bés bu yàlla sakk kii saaga tey su faloo ñu ànd ak moom ndax dañ koy def en fonction des rétributions financières selon la météo du moment loolu kat moo fi nekk waaye loolu jaaxalul ci nga xam ne moo doon latoo ne rupture waaye li nga xam ne moom la ñu ne Nicolas Sarkozy moo ko wax ndax dañu ne Nicolas Sarkozy dane pas question de laisser les colonies françaises d'Afrique noire avoir leur propre monnaie ñenn ñi ne la France aura recours à l'arme nucléaire si un pays africain ose quitter le franc CFA xam ngeen ne de tels propos abusifs entrent en droite ligne aussi dans la politique anti-panafricaine que l'on pourrait assimiler à l'antisémitisme savamment organisé qu'il convient de bannir dans les discours ringards à caractère colonialiste te xam ngeen ne loolu jaaduwut waaye nag nous ne sommes pas pauvres en matière grise ndax am na lu ci nekk ndax apparemment le panafricanisme est présumé un casus belli te loolu doy na kiimaan waaye pour le gendarme colonial maanaam ki koy diingat nga xam ne day diingat le colonialisme day gis ne affront la maanaam humiliation la waaye nag pour le gendarme colonial l'eurocentrisme est totalement légitime te loolu gis nañ ko ci Ahmed Sékou Touré le Malinké bi nga xam ne ci 58 face au général de Gaulle mu waxoon ko ne ko nous préférons la pauvreté à la liberté que la richesse dans l'esclavage nga xam ne finalement aussitôt mu wax ko mu def ko bi nga xamante ne bii ne def nañu le référendum dañoo jël des mesures monétaires punitives loolu moo ne ne au regard de ce qui s'est passé en Guinée en 58 ci en 1963 au Togo Sylvanus Olympio bi nga xam ne dañ ko élire démocratiquement à la tête de l'État togolais en avril 1960 dafa bëggoon a génn ci dafa bëggoon a génne le Togo de la zone franc CFA au profit de la monnaie anglaise waaye dañ ko assassiné le 13 janvier 1963 lors du coup d'État ki nga xam ne moo ko orchestré nga xam ne muy le soldat Gnassingbé Eyadema te loolu doy na kii man qui faisait croire aux Togolais qu'il avait le grade de sergent fan la jëlee moyen yooyu ndax li nga xam ne moom la Sylvanus Olympio bëggoon a def mooy dafa jëloon des accords qui devraient fixer la rupture entre la Banque de France et celle du Togo nga xam ne ñoo ngi ko waroon a signé le 15 janvier 1963 ñu rey ko le 13 janvier 1963 nga xam ne Gnassingbé Eyadema un simple soldat dafa opérer 2 coups d'État et il n'est pas le seul te loolu bari na ci Afrique ndax après l'assassinat du président Sylvanus Olympio bi nga xamante ne bi ne maanaam dafa takk la demi-sœur de Nicolas Grunitzky son beau-frère Sylvanus Olympio maanaam ki ko remplacé mooy le président Nicolas Grunitzky waaw ñu nommé ko président de la République ci 16 janvier 1963 voyez le 13 janvier Gnassingbé Eyadema dafa renverser le président Nicolas Grunitzky nga xam ne Eyadema dafa prendre le pouvoir ba ni mu fi jógee le 5 février 2005 nga xam ne dafa réprimer férocement
toute forme d'opposition politique. Ndax Nicolas Grunitzky meurt dans un accident de voiture en France, à Paris, le 27 septembre 1969. Voyez, dafa mel ni que pour Macky Sall la réplique coloniale maanaam bi nga xamante ni bii ne rey nañu Sylvanus Olympio nga xam ne gis nañu li nga xamante ne bii ne moo xew ci Guinée nga xam ne la Guinée dafa am sa propre monnaie ndax Ahmed Sékou Touré dafa déjouer plusieurs coups d'état ba nim fi jógee pour Macky la réplique coloniale apparaît pédagogique ndax dafa mel ni que loolu la autrement dit le discours bi nga xam ne dañu ne Nicolas Sarkozy moo ko wax mu ne pas question que les anciennes colonies ñu am seeni monnaie dafa mel ni que un tel discours n'est pas tombé dans les oreilles d'un sourd ndax dafa mel ni que Macky dafa jël la mesure de la gravité et pour cause ndax li koy firnde mooy le tonitruand Macky Sall bi nga xam ne kenn leelalu ko suukar muy tagg le nazisme monétaire mu ne daf koy déclarer une bonne monnaie à garder kon kooku xanaa kon dafa ragal wala gëm na li muy wax la question se pose waaye nag Macky Sall ak son acolyte ivoirien ñoom dañuy rempiler ndax dañuy exécuter aux ordres de leur maître blanc de façon souterraine et dans le secret des dieux ndax Macky Sall tout comme son pédigré Alassane Ouattara ñoom ñaar ku ci nekk da ngay tabax sa palais te Macky dafa mel ni que day toppandoo Alassane Ouattara mel ni Alassane Ouattara day toppandoo Macky Sall maanaam dafa mel ni que dañuy def une concurrence déloyale ndax Macky dafa bëgg a tabax aussi son palais à Diamniadio boo xam ne dana coûter la bagatelle de 100 milliards de francs CFA. Décidément, leur ressemblance nous laisse pantois. Loolu ban njariñ la am ndax décidément suñu réew mi li fi nekk jaaduwut loolu mooy wane ne les deux mascottes muy Alassane Ouattara ak Macky Sall maanaam les deux mascottes de la tyrannie se livrent à une concurrence boo xam ne dañ koy def ñu piller les deniers de leur état ndax ñaari pédigré yooyu se solidarisent par leur ethnicité patente se valent, s'unissent à jamais tels des jumeaux waaye nag pour di seet lu neex bitim réew ndax bitim réew boo ko joxee wàllam ca nag wa day noppi ndax ñaar ñooñu dañuy agrippé wu honteusement sur la monnaie coloniale muy le franc CFA ndax amuñu panafricanisme ci loolu la ñu nekk te li koy symboliser mooy kii nga xam ne muy Macky Sall mu doon yagari ci 2012 mu doon fulminer sèchement devant Nicolas Sarkozy mu koy tuubal di ko ràmmal mu ne ko le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé, dixit le même homme, le tyran, le fasciste. Kooku mooy def l'apologie coloniale te kooku wax dëgg yàlla maanaam ku ñuy jiiñ dëmb nga génne yelli liir ci sunu dëkk bi lu la jiiñ yaa ko def ndax dafa nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar waaye sunu réew mi lu ñu mën a wax muy sunu Sénégal gi dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye nag ndimmal da ciy fekk loxol boroom waaye ci en Afrique des 14 pays tenus d'une main de fer par des fascistes foofu la ñuy gis l'article 80 bidon kii nga xam ne mbilim lacc mu ne ñi ngi koy offensé kooku day inverser les rôles par sa brutalité absconse qui nous invective nous offense en permanence ndax day jàllar bi carte gi
ndax sénégalais yi fal la nu fal la nga bëgg noo ëpp doole bew kooku dafa fooy te loolu wax dëgg yàlla ànduñu ci te duñ ci masa ànd ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC ndax noo ngi diingat bu baax la gestion népotique et gabegique du Sénégal par un parti politique, une coalition de partis et une famille te noo ngi diingat bu baax l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse et piccatique ak son clan yoo xam ne baadoolo bii nga xam ne ci wor ci lañu dëkk mun koy def guddi ak bëccëg day jox waasoom rek mel ni ñoom rek ñoo fi am xam-xam mu jox leen des postes de haute stratégie xam ngeen ne kooku corporatisme ethnique sans éthique lay def mu jox leen ko dans toutes les structures de l'État sénégalais personnalisées jusqu'à l'allée loolu moo tax suñu réew mi tumuranke loolu moo tax suñu réew mi jagadi loolu moo tax suñu réew mi du dem tant que ay baadoolo ñoo fi nekk yoo xam ne ay workat yu mag lañu ndax ci nga xam ne muy ci yées ndax dafa nommé un village entier te loolu mësta am ci Sénégal waaye nag baadoolo mi dañ koy occulter di ko passer sous silence di mettre l'accent ci ñeneen ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk ay candidats ndax démocratie dafa baax ci ab dëkk quand le gouvernement gouverne l'opposition s'oppose c'est la règle ndax dëkk bu amul démocratie tyrannie moo fay am te loolu moo ne ci suñu dëkk bi depuis 7 ans ndax baadoolo bii nga xam ne moo fi nekk di guerre di wor di utiliser lâchement la force publique buñ ko appliqué woon la même fatwa du fi nekk sax di bew waaye nag baadoolo la ndax baadoolo day fàtte démb compté wut tey jii mooy compté ndax njëriñu boppam rek ci la ñu nekk mu ki nga xam ne moo fi nekk ak ay baadoolam nga xam ne ethnicité bu mag lay def nga xam ne mu koy def dans l'action matérielle sur le terrain du crime nga xam ne ci guerre la nekk guddi ak bëccëg te du wàcc yoonam nu mu mën a def bala ngaa mujj pouvoir bi dana ko def parce que xam na li koy xaar demain ak ay dagam loolu moo tax yéen waa Sénégal nga xam ne ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ndax sunu Sénégal gi moo ciy gagné kon nañu changer ndax bu ñu bëggee changer man nañ ko sunu Sénégal gi moo ciy gagné keneen du ci gagné ndax sunu Sénégal gi su boobaa day am démocratie état bi yemale ñépp du am xajji ak seen ñu nekk ci un état de droit ndax koom-koom am na fi lépp a ngi fi ndax quand nous voulons nous pouvons changer radicalement notre pays dans le sens des progrès immenses ndax ensemble tout est possible ndax ressources humaines yi mi ngi fi dara manqué wu fi li fi manqué mooy booloo ànd am mbooloo moo fi manqué ndax bu ñu fexee ba nga xam ne ñu bëgg suñu réew mi moo ëpp fuuf ñu koy wor yaakaar nañ ne suñu réew mi dana jëm ci kanam loolu la ñu bëggal suñu réew mi te loolu wax dëgg yàlla conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ci loolu la masa nekk ci loolu la nu masa nekk ndax bokk nañ ci porte drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg suñu réew mi topp dans le sens des pays émergents ndax notre rajo sunu kër FM bi nga xam ne dafa masa nekk la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale su fi amutoon àdduna tukki ndax sunu réew mi képp koo xam ne yore nga sa plume di critiquer nga xam ne baadoole bii nga xam ne mës de preuve de patriotisme ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu dana la tëj ci kaso bi waaye nag c'est baadoola maanaam sa banduwaay yoo xam ne dañoo nekk des rabatteurs politicards dañ koy raamal di ko tarbiwu di jébbalu ci moom di ko sukkal di ko raamal ñu tàllal seeni këll di ko tuubal
ñu koy tressel ces éloges imaginaires te kooku wax dëgg yàlla mësta nekk kilifa te gis nañ ko ci ay definu ñaawam nga xam ne day seet xaj ji ak seen loolu wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew loolu duñ ci ànd li nga xam ne moom la ñu bëggal suñu réew mi nu fexe ba nekk dans la bonne direction nga xam ne conscience patriotique ci loolu la masa nekk ndax il faut que ñu def nationalisme en action sunu Sénégal gi yilif boppam mën a nekk maître de son propre destin ndax c'est à ce prisme là que sunu Sénégal gi mën a retrouver sa dignité et sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne moo koy bâtir sur des bases voulues à l'instar des nations émergentes ndax hier comme aujourd'hui depuis plus de 13 ans notre radio sunuker.com bi nga xam ne dafa mas a nekk à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être su rajo bi dafa génn ci les chantiers battus ndax su rajo bi bu ñu dee wax dëgg rek ku déglu discours gor yi su rajo bi day proposer toujours du neuf ndax su rajo bi day briser les tabous ndax su rajo bi day bousculer les idées reçues te su rajo bi day innover ndax su rajo bi day populariser la démocratie ndax su rajo bi dafa génn ci les conventions ubuesques de l'établissement ndax su rajo bi bés bu yàlla sàkk day inscrire toujours dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues en toute indépendance et en toute conscience. Ndax, qu'on le veuille ou non, notre média est devenu un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique que les médias serviles du service public et privé ñemu ñoo aborder thème yooyu ndax daanaka médias yooyu dañoo mas a nekk la plupart du temps et majoritairement ci sunu réew mii nga xam ne baadolo bi ci la nekk tey jii la wàllu gën a aay ndax ñoom dañoo nekk des instruments alimentaires politiques monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire nga xam ne mooy wane ne ci seeni silence coupable ci la ñu nekk ndax amuñu patriotisme te amuñu civisme loolu moo tax su rajo bi day def toujours preuve d'innovation multiple sur le plan de la qualité des informations qui sont publiées sur notre site maanaam ci notre site sunuker.com nga xam ne gor yi ci loolu la ñu nekk ndax su rajo bi dafa mas a nekk l'avant-garde du civisme et du patriotisme ndax su rajo bi nga xam ne moo nekk la première radio panafricaine de renommée internationale ci Los Angeles un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñépp dañoo mas a nekk de gros calibre très doués en matière grise nga xam ne bés bu yàlla sàkk dañuy exprimer wu en toute connaissance de cause et en toute conscience nga xam ne bés bu yàlla sàkk dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle loolu mooy wane ne ñoom dañoo mas a nekk des têtes bien pleines ndax bés bu yàlla sàkk dañuy décortiquer nga xam ne dañuy wane seeni expertise sur les produits toxiques chimiques notamment les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux politiques sans oublier nag les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont failli à leur mission régalienne ndax dañoo ubbi la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience nga xam ne mbir mi doy na kiimaan ndax dañuy soulager wu publiquement aux abords des bâtiments te loolu nga xam ne ay citoyens dañ koy def nekkut lu dul à l'image de nos politicards ndax loolu moo ànd ndax bu fekkente ne bii ne suñu réew mi amul ay njiit yu jub citoyens yi aussi nekk ci seeni anarchie loolu moo tax il faut que ñu changer
sunu réew mi kon soyez plus nombreux ngeen di déglu gor yi te bokk ci waxtaan wi nga xam ne notre rajo Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie mu sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale ndax su rajo bi moo nekk la rajo la plus populaire bi nga xam ne dafa mas a nekk l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables, aux bras d'acier, inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente, sans complaisance, ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal. muy sunu Sénégal gi nga xam ne bés bu yàlla sàkk da nga yéemu ci yàlla ndax l'actualité politique bi day abordante day abondante ndax day senn di siit ba nga xam ne ndax day gën a marqué wu de plus en plus duñu mën a xam fan la ñuy commencé ak fan la ñuy teral dañuy seet li nga xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñ fi jógee te ñun wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew lu nu bëgg mooy ñu fexe ba unir rassembler autant de patriotes sénégalais autour de l'idéal commun pour cela nag nous devons faire preuve de détermination ñu indi ci patriotisme le civisme intelligence bu mat sëkk ñu indi ci une démocratie participative li nga xam ne mënta ñàkk muy la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque Sénégalais et Sénégalaise nga xam ne sunu Sénégal gi mën a nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique financier militaire am fi sunu Sénégal gi mën a assurer la sécurité de ses frontières ak ay nitam ak ay marchandises am ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te loolu gis nañ ko ci jàngkat bi nga xam ne dafa bind ba dee muy Cheikh Anta Diop l'intellectuel charismatique de toute l'histoire des intellectuels nga xam ne da doon wax ñii nga xam ne ñoo nekk ci Afrique jàng leen science ndax 5 siècles de domination bii bu ngeen jàngut science tey jii dañ leen di gën a yilif waaye baadoolo yi dañuy bëgg ku leen di yilif nga xam ne di leen di womat loolu moo tax ñu def seeni accord de défense bidon nga xam ne dañ koy def lu pour seen njariñu bopp ndax bëgg amuñu confiance ci seeni armée nationale nga xam ne loolu mooy war a ne dañu jubadi te loolu moo fi nekk loolu moo tax du ma tay di ko wax te loolu dafa nekk notre combat légitime boo xam ne il faut que nous réformer impérativement le régime présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire boo xam ne qui est beaucoup plus juste beaucoup plus équitable beaucoup plus démocratique te feek defuñu ko lu nu mën a def day nekk maanaam une épée dans l'eau te il faut que nu tabaxaat suñu dëkk bi indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur ndax ñu mën fay am une gouvernance irréprochable ak un état de droit boo xam ne président de la république du fi mas a nekk di tëj di tijji ndax président de la république ci en Afrique buur la ak ay dagam ndax dafa nekk le personnage central boo xam ne mooy décider en lieu et place de tout le monde du tàggu kenn ci koo xam ne amulut njariñ sunu réew mi te loolu il faut que nous réformer ko te loolu dafa nekk notre combat primordial légitime waaye nag il faut que nous créions les conditions obligatoires boo xam ne une véritable gouvernance économique saine transparente attentive c'est li nga xam ne mooy les intérêts nationaux légitimes incessibles de la nation sénégalaise te loolu mënuñu ko def lu dul su fekkente ne bii ne teg nañu ay gor ci sunu dëkk bi ndax gor boo ko falee du sàcc waaye baadoola boo ko falee baadoola lay fal ñuy sàcc kon pour toutes ces raisons il faut que ñu teg ci sunu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques ci sunu bopp réew mi ndax ci kaw loolu il faut que nous cultivions fi aussi le patriotisme la démocratie la justice sociale l'éthique l'équité am fi l'unité nationale am fi la sécurité am fi sans lesquelles dara du mën a xew waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique
pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC gor yi discours boobu la ñuy martelé waaye nag il faut que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC nga xam ne gor yi ci loolu la ñu nekk di ko wax guddi ak bëccëg il faut que nous rehaussions l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeureux hommes d'honneur yi nga xam ne c'est des soufis de philosophes de haut niveau nga xam ne ñoo tëdd ci sunu dëkk bi ñu jàngale seen xam-xam ci sunu daara yi ci sunu collège yi ak ci sunu école primaire yi ak ci sunu université yi nga xam ne il faut que ñu jàngale aussi la grande figure historique le résistant de classe exceptionnelle mu jàmbaar ju mag ji le héros national muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop nga xam ne dafa combattre tubaab bi 24 ans ci koo xam ne armement bi nga am tubaab bi moo la ko ëpp loolu fuuf te kooku moom rek moo ko def ñi nga xam ne ñoo jëleenu seeni arme keneen ku ko defoon fàdd nañ la il faut que ñu jàngale aussi les grandes figures historiques que furent nga xam ne muy Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore nga xam ne il faut que ñu cultiver fii le civisme chez les populations ndax le civisme dafa nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo am ay droit da nga war am ay devoir waaye classe ku Macky Sall gi ci seeni defin yaakaar nañ ne ay droit rek lañ am ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC nga xam ne finalement ñun dañoo bëgg yee nit ñi ñu mën a conscientiser nit ñi ñu mën leen a éveiller sur la chose publique te loolu wax dëgg yàlla noo ngi ciy def suñu kéemtalaay kattan maanaam noo ngi ciy def une vaste campagne de sensibilisation massive boo xam ne chaque fois que sénégalais nekk bitim réew nga xam ne sénégalais ak sénégalaises fu mu mën a nekk ci àdduna bi dafa war a am le devoir moral de s'armer de son bulletin de vote seet ci nga xam ne kenn musu koo taqal ci dara te kenn musu koo tuumaal ci dara ñu woteel ko librement seet ci nga xam ne mooy défendre en toute conscience et en toute indépendance l'intérêt général ñu woteel ko su fekkente ne bi ne scrutin am na waaye loolu du ma taay di ko wax kii nga xam ne ay carte moo tax ba mu nekk ci pouvoir bi nanguwut démocratie ay carte du ko fa jële kon il faut que ñu génn ci maanaam ci guute gi nga xam ne ci la ñu nekk il faut que ñu utiliser d'autres paramètres distincts des circuits électoraux ndax ci en Afrique ci Sénégal l'issue des scrutins de pacotille ñu ngi ko jouer toujours dans la cour des voleurs en bande organisée ndax kii nga xam ne moo fi nekk ku yaakaar na ay carte moo ko fi jëlee yaa ngi nax sa bopp te loolu wax dëgg yàlla du ma taay di ko wax waaye nag la répétition est pédagogique ndax loolu kenn dutu ko jaawatle ndax cin bu naree neex bu baxee xeeñ te kii nga xam ne bés bu yàlla sàkk depuis 7 ans braquage électoral lay def di tere lépp di aakimoo lépp di sàcc di ger di aar waa këram ak son clan kooku de gëw ma ne ay carte moo ko fi jële waaye nag suñu réew mi wax fi dëgg day nekk la loi de l'omerta loolu moo tax suñu réew mi tardé ndax masla bi dafa mel ni que dafa nekk synonyme de couardise nga xam ne dañoo bëgg a défendre l'intérêt d'une minorité yoo xam ne seeni njëriñu bopp rek ci la ñu nekk ndax réew mu bëgg a dellu ginnaaw nekkal ci loolu te loolu yàlla mus koo wax kenn yàlla dafa mas a wax ne ci alxuraan ndimbal da ciy fekk loxol borom ndax rien ne change chez un peuple su fekkente ne bii ne ce peuple ne change pas ce qui est en lui-même te loolu alxuraan moo ko wax loolu moo tax notre rajo sunu kër FM bi nga xam ne dafa nekk la rajo panafricaine nekk ca Los Angeles sunu rajo bi moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax sunu rajo bi dafa am qualité exceptionnelle ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf woon ko askan wi bu leer naññi gor yi gis ko te loolu la sunu rajo bi am ak gor yi nga xam ne ñoo ciy wax ndax les sentinelles sénégalaises s'expriment librement en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues
ndax ñoy mottali par leur esprit la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis ndax les sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñom ñep dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste yo xamné ñu ngi ko distiller dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant ndax sunu Sénégal gi mëna top ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xamné ku leen tooñ ñu diggaale koog yow bam saf sap ndax su radio bi dafa mas a nekk le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres ndax gor yi nga xam ne ñooy wax à l'endroit ndax ñoo nekk fi ñu nekk tout haut dañuy wax publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisante criarde ndax ñemu ñoo critiquer Macky Sall nga xam ne yaakaar nañ ne buñ ko critiquer dañ leen dugal ci kaso bi waaye nag dañ koy ramal di ko tarbiyu di ko sukkal di ko ramal ñu yéré seeni keul di yalwaan te kooku ñu def lool wax dëgg yàlla sàcckat bu mag la ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme te loolu mënta nekk la loi de l'omerta ndax dëgg mënta nekk ay fen ndax yàlla dëgg la bëgg ku koy wax ndax àdduna ñaari mbir moo fi nekk wax dëgg wala nga wax ay fen loolu moo wane ne gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunu kër la première radio panafricaine nekk ca Californie mu sunu radio exceptionnelle bu mag bi nekk ñu fi rek di critiquer wala di ŋàññi wala di sànni ay xeer ndax bés bu yàlla sàkk dañuy proposer des solutions concrètes pérennes et durables ndax man fait créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelle sénégalais yi nga xam ne dañoo nekk fi ñu nekk amu ci kenn koo xam ne am nga benn complexe lu néew ko bari ndax ñoom ñëpp dañuy wax li nga xam ne moom la ñu xalaat ci kaw ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu ko weddi kon noonu wax ci sunu temu tey bi daanaka mas nañ koo cof léegi dañ koy gën a waxaat rek ndax sénégalais yi ak sénégalaises yi mënu gën ñoo mën a dégg ndax la répétition est pédagogique kon nañ wax ci le bonnet d'âne et le label de la malgouvernance d'un bazar madame nous reprenons du service tant qu'il sera nécessaire et reparlons donc du label de la malgouvernance ethnique d'un Capharnaüm et son bonnet d'âne ou le représentant émitouflé de la France-Afrique qui cherche à tout prix son impossible barou d'honneur sur le terrain du crime ndax li nga xam ne moo ci nekk suñu dëkk bi maanaam dafa tumuranke ndax les nombreuses violations des droits de l'homme à répétition au Sénégal depuis Badolo bi nga xam ne dañ ko catapulté au sommet de l'État à cause de notre étourderie généralisée à l'échelle nationale faut ko takk weesu na ko ndax Badolo yi dañuy utiliser ñi nga xam ne ñoo nekk ci classe politique bi surtout au cœur de l'État ak seeni journalistes serviles dañuy def ce que l'on appelle la grandiloquence de caniveau emphatique qui reprend du poil se distingue tristement par ses cueillettes et ses charrettes d'arrestation massive contre tous qui refusent de se plier à sa règle tyrannique, mettent à nu à la place publique le label bonnet d'âne de la malgouvernance ethnique d'un Capharnaüm face à ces contradictions farfelues, purulentes de celui qui incarne sa carence par sa médiocrité affligeante ndax loolu moo fi nekk ndax li muy wax ak li muy def doon benn ndax dafa yaakaar ne nun ay xar lañu ndax li nga xam ne moo ci nekk aussi extraordinaire que cela puisse paraître le magicien parrain du népotisme et des marchés de gré à gré de violer systématiquement les codes de marché public ndax day placer ses adeptes comme en témoigne éloquemment
la rénovation du building administratif boo xam ne jar na maanaam bu njëkk dañ doon wax ne 17 milliards la waaye dafa rallonger le chiffre à hauteur de 31 milliards de francs CFA yoo xam ne daf ko gonfler mu jox ko à son ami apériste un novice à la matière en lui accordant des largesses inouïes qui frisent la démence ndax mbir mi maanaam bu ñu ko seetloo ba seetlu ko ce n'est pas tout ndax dañuy utiliser le même mode opératoire boo xam ne qui n'est qu'un aspect de la face cachée de l'iceberg maanaam manifestement bu ñu ko seetloo ba seetlu ko il y a lieu de parler de rétrocommission lëndëm kurus tendant à massifier financièrement par derrière un parti politique cliniquement clanique jusqu'à l'abysse te loolu kat moo fi nekk loolu mooy wane ne tout simplement le décryptage sur la réduction de la caution de 65 millions de francs CFA kooku dafa mel ni que dafa nekk le deal d'un crocodile boo xam ne qui profite donc du crime ndax loo ci seet mi ngi ci te dana wax li tax li nga xam ne moo ci nekk d'abord il n'appartient pas au dictateur de fixer les règles du jeu pour être candidat à la magistrature suprême maanaam Macky il propose dispose clôt le débat impose sa loi arbitraire du dialoguer point waaye de prendre le devant ndax moo instaurer le parrainage sans concertation aucune à la place des représentants politiques de l'opposition n'en accule et tranche unilatéralement par décret présidentiel nga xam ne Macky moo nekk l'homme des décrets qui constitue un obstacle à la démocratie ndax sur les 6 500 000 maanaam inscrits tout candidat devrait réunir 6 000 parrains pour mu mën a participer à l'élection kooku c'est un foutoir lëndëm kurus la c'est l'arbre qui cache la forêt c'est une perte de temps maanaam mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko c'est de la surenchère te kooku escroquerie la de plus ki nga xam ne moo fi nekk doon wax ne rupture bés bu yàlla sàkk il parle oriente le débat waaye day tranché waaye danaan dafay dialoguer kooku tey nee na dafa bëgg réduire la caution de 65 millions de francs CFA mu def ko maanaam de moitié boo xam ne bu ñu ko seetloo ba seetlu ko day obéir en filigrane de facto à des calculs bassement politiques ndax loolu kat moo ci nekk ndax sur la question point n'est besoin de sortir de l'école de l'énarchie ou des sciences politiques boo xam ne qui n'est qu'une simple vue de l'esprit maanaam pour débusquer démanteler le renard en chair et en os boo xam ne dafa am des arrière-pensées politiques et pour cause kii nga xam ne il s'est bien enrichi scandaleusement et frauduleusement par des raccourcis politiques nga xam ne dans des postes de nomination tànn sa bu la neex moom day jël toujours les devants waaye day proposer d'y réduire la caution de 65 millions de francs CFA mu proposer ko de moitié lors des élections présidentialistes de 2019 mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko day porter immanquablement son secret en bandoulière des stratégies bassement politiques pendant qu'il n'ose point affronter publiquement ses adversaires politiques ndax refuse d'organiser un débat contradictoire sans quartier et par médias interposés indépendants et libres avec l'arbitrage de journalistes professionnels en la matière lu tax du ko def loolu moo gën a gaaw waaye parmi les soi-disant candidats il y en a sûrement et nécessairement des rabatteurs à l'affût encagoulés seront armés financièrement dans le secret des dieux par le même flibustier le premier casseur du siècle au Sénégal muy Macky Sall nga xam ne finalement ñooñu nga xam ne da leen a bëgg a ngemb ils seront balayés dès le premier tour waaye daf koy def lu dul en réalité ndax ñu mën ci am des strapontins nga xam ne qui vont se déporter sur le planificateur des cirques présidentiels et par calcul mbir mi loolu la ndax dont acte monsieur le président de la République le bluffeur nous ne nous laisserons pas divertir nga xam ne par le boucanier l'homme de la pègre des galéjades et soyons vigilants à condition qu'il faudrait absolument des garde-fous et des préalables ndax mbir mi dafa am lu làqatu ci ginnaaw golo di bay babu di dunde
ndax Macky Sall mii s'il était sincère et courageux confiant à lui-même dafa waroon na nangu ñu def maanaam ñu accepter le principe d'un débat contradictoire boo xam ne da ciy bokk nga xam ne mu débattre avec les candidats potentiels présidentiels nga xam ne mu def ko autour d'un plateau de télévision sans quartier à l'instar des grands pays démocratiques au terme duquel dans un premier temps chacun des concurrents puisse étaler librement et largement son programme politique à la place publique boo xam ne maanaam ñu am le même temps d'antenne waaye baadoolo bi du ko nangu ndax day confisquer les médias nga xam ne yaakaar na ne médias publics yi moo ko moom après quoi nag bu ñu defee débat boobu les citoyens nos concitoyens et concitoyennes auront leur propre lecture ndax ñoo war a trancher librement via les sondages qui serviront de baromètre pour ñu mën a mesurer réellement la température ambiante waaye Macky du ko def maanaam day latoo leneen golo de bay babu du dunde ndax bu ñu defu ndànk moo leen di jox maanaam caution li jublu mooy candidat yu bari ndax candidat yi su gënee bari day am chance ndax day ger loolu moo ci nekk tyrannie la maanaam addu kalpe la maanaam day yónni ay surgam yoo xam ne dañuy nekk des rabatteurs nga xam ne dañuy déporté wu sur lui loolu la looloo tax mu ko def loolu mooy wane ne tout simplement le label bonnet de la malgouvernance ethnique d'un Capharnaüm ndax naturellement kii nga xam ne moo ñuy gouverner par la terreur nga xam ne par sa police de la Stasi s'octroie lui-même le bonnet d'âne de la malgouvernance ethnique se considère de facto comme l'ennemi public numéro 1 ndax moo nekk le bourreau numéro 1 du Sénégal qu'il faille l'abattre politiquement quoi qu'il fasse dès le premier tour loolu la ñu war a def ndax kuy dóora man koy saaga kii nga xam ne moo fi nekk nga xam ne mu le renégat le castreur de la démocratie privatise et les fichiers électoraux et la démocratie et les libertés fondamentales de conscience. Voilà quelqu'un qui est devenu un arrogant, un mythomane requinqué par l'euphorie du pouvoir, ne s'encombre outre mesure d'aucune moralité palpable, excelle dans les manigances, la désinformation et les manipulations pour se faire réélire en 2019 par son impunité et à dessein d'épargner et sa famille boo xam ne qui fait main basse de tous les leviers politique financier nga xam ne ak ci seeni économie xam ngeen ne kooku maanaam de li mu bëgg mooy pour mu mën a échapper à la justice de demain la vraie de livrer par rapport à aujourd'hui ndax selon la conception étriquée du larbin muy l'ignorant bi nga xam ne dafa nekk le chef clanique de la République des fripouilles en bande organisée la virtuosité et la sobriété riment avec le label de la malgouvernance loolu kat moo fi nekk ndax li nga xam ne moom lañ fi gis depuis 7 ans maanaam une justice totalement controversée qui a failli à sa mission sur la traque des biens mal acquis nga xam ne et la caisse d'avance nga xam ne moom day agir à géométrie variable selon la tête des clients loolu la fi nekkee te gis nañ ko ci l'affaire Karim Wade nga xam ne la justice française dañoo débouter la junte familiale de l'État à pair de surcroît la CREI qui est à la solde du tyran n'a pas versé dans le dossier de l'inculpé le rapport de la Banque mondiale koo xam ne le magistrat français moo bind rapport boobu nga xam ne finalement la suite est connue xam ngeen ne loolu jubadi la loolu moo ne dans ces conditions est-il acceptable dans un état supposé de droit civilisé la justice nekk aux ordres de la débauche nga xam ne mu jouer maanaam son rôle supplétif ndax li nga xam ne moom lañ fi gis mooy une justice soumise nga xam ne est sous la botte et aux griffes du totalitarisme se dégonfle prête le flanc se ridiculise une justice sélective à géométrie variable selon la tête des clients qui utilise par devers et grossièrement des moyens abusifs nga xam ne dañ leen yónni kooku justice bi dafa écarté wu de son droit chemin ndax day éliminer du haut de son ignorance un adversaire fut-il présumé d'enrichissement illicite kan moo leen yónni le pouvoir clanique kooku maanaam le pouvoir la justice n'est pas équitable ndax li nga xam ne moo ci nekk quand la charpente d'une baraque tombe il n'y a plus d'habitacle ni d'habitation puisque le tout maanaam le reste suit naturellement et qu'il faut la reconstruire sur des bases solides
Or, le nulard voudrait-il nous dire qu'elle tienne par sa baraka quoi qu'il arrive te loolu baaxut ndax li nga xam ne moo ci nekk maanaam ñi nga xam ne seen bopp lañ fi nekkal maanaam nekkuñu ci dëgg ndax li nga xam ne moo ci nekk dégg nañu l'ex-ministre de la justice de Carpet qui s'est transformé en proxénète politique au péril maanaam auprès du nulard qui est dénommé le berger colonial nga xam ne Mimi Touré da doon sermonné mu ne je doute que le Sénégal ait demandé ce rapport confie Aminata Touré l'ex-ministre de la justice maanaam dafa mel ni que l'ex-ministre garde des Sceaux de la justice du dictateur se ridiculise affreusement fait la honte de la justice s'accommode bassement dans ses légèretés décousues kooku est-ce que maanaam dafa mel ni que dafa gumba au point qu'elle ne voit rien maanaam la crédibilité s'éloigne d'elle-même ndax dafa mel ni que dañoo bëgg a wax ne l'ex-ministre français RL maanaam c'était autorisé en toute impunité à disposer d'un bureau dans l'enceinte de la cour de répression de l'enrichissement illicite à Dakar te loolu xel mënu koo nangu loolu mooy wane ne la justice est par définition rationnelle sacrée sert de contre-pouvoir qu'elle ne doit pas être utilisée à des fins de règlement de compte maanaam ou de politique politicienne la justice ne peut être non plus l'otage et les auxiliaires interposés pour servir de levier pour ñu régler seeni compte te loolu wax dëgg yàlla la justice dafa war a libre ndax la justice sa place wër fa nekk di punir nit ñi wala muy punir exclusivement les forces de l'opposition d'en face justice dafa war a tëdd njaaxaanaay ndax dans un état de droit la mission régalienne de la justice républicaine c'est de ne pas se soumettre c'est aussi rendre la justice par l'équité l'éthique à son intime conviction au nom du peuple pour le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple et non d'être instrumentalisé ni asservi ni aliéné ni partial ni partisan encore moins de subir la pression de qui que ce soit d'où qu'elle puisse venir ndax à défaut ce n'est pas la vraie justice à l'endroit à la place et à l'endroit waaye dafay nekk une justice hérétique dévoyée ndax la justice ne peut être au-dessus des lois ce qui est le cas d'aujourd'hui au Sénégal et donc dans ce cas maanaam li nga xam ne moom lañ fi gis mooy dafa mel ni que dañ fay gis une justice dévergondée farandole boo xam ne qui fait faillite et fait preuve de dysfonctionnement et de manquement et c'est grave qu'il faudrait absolument elle-même maanaam il faut que ñu def une justice boo xam ne finalement day doxal dëgg wala ñu juger leen demain dans les tribunaux et par voie de fait pour son comportement déviant nga xam ne dañuy def seeni arbitraire ci seeni tyrannie ndax loolu lañ fi gis loolu mooy wane ne amut séparation des pouvoirs ci sunu réew mi nga xam ne scandale yi dafa bari maanaam dans ces affaires scabreuses nga xam ne finalement dafa mel ni que on sait que la frontière entre l'État actuel du Sénégal et les chefs claniques dafa mel ni que la frontière est poreuse ndax dafa mel ni que l'État et les despotes font un maanaam mbir mi dafa mel ni que benn la maanaam l'État APR à la Macky Sall maanaam il y a lieu de parler de conflit d'intérêts manifeste ou de procès hautement politique scandaleux comme arrière-plan nga xam ne maquillé judiciaire pour faire beau en conséquence maanaam compte tenu de tous ces éléments qui sont juridiquement en totale contradiction avec le droit kooku day wane tout simplement ndax day mettre à nu les mensonges politiques et les pratiques indigestes indignes du subjectivisme viscéral de la part de l'État familial à la Macky Sall te Macky ci loolu la nekk ndax bés bu yàlla sàkk ci loolu la nekk ci njëriñu boppam te loolu gis nañ ko ci sur le crash d'hélico nga xam ne dañoo jël des gendarmes français ñu def enquête bi ndax la gendarmerie nationale dafa mel ni que de jouer les supplétifs ndax sous le règne calamiteux du caniche de l'Occident estampillé le gouverneur sunu Sénégal gi est assujetti reconquis et sous tutelle de la France qui reste maanaam sunu Sénégal gi reste l'éternelle vache à lait le matelas financier et plus que jamais redevenu une province à part entière du pays de Marianne
ndax Macky ci loolu la nekk maanaam day def ngestan maanaam des larmes de crocodile lay def alors que démb kenn dégg ko woon maanaam Macky ñu ne il est très affecté par le décès d'un Sénégalais à Madrid moo nëy ngestan lay def maanaam mbir mi dafa bokk ci une honteuse campagne de désintoxication maanaam de pacotille maanaam il n'y a pas assez de mots pour qualifier la propagande ordurière toxique représentée par le crétinisme de la sarabande médiatique réquisitionnée par son pouvoir fumier qui s'érige lamentablement en porte-parole de la charogne au service du nègre boucanier capitulaire en place. Nga xam ne on ne sait par quelle mouche l'a piqué, se croit plus futé que nous. Comme par hasard, et au fur et à mesure que l'on s'approche de la comédie électorale cataclysmique, il fait son numéro pour nous entuber encore et nous enfariner avec un bilan si calamiteux qui n'échappe plus à personne. Te mbir mi dafa nekk une affreuse campagne de récupération pathétique indigne nga xam ne ci crash boobu maanaam dañu ne dafa am benn sénégalais bu ci dee yal na ko yàlla xaree àjjana te koo xam ne da ngay tere toute capacité de résistance Macky Sall di ko tuer dans l'œuf et même l'Assemblée nationale des abrutis alignés dañuy jouer seeni partition au ndigal d'un mercenaire maanaam qui jusque là ci sénégalais yi nga xam ne ñooy dee ci bitim réew assemblée bi dafa noppi te Macky kenn dégg ko ndax Macky dafa gumba woon waaye tey jii Macky dafa bëgg wane ne moo war a gérer l'usufruit sur le sort tragique de nos compatriotes maanaam dafa mel ni que dafa bëgg a coopter maanaam di nax les sénégalais candides ndax Macky s'autoproclame le cheval de Troie d'un patriotisme invisible te gis nañ ko ci ces sorties d'une bourrique satanique félon hypocrite sont synonymes des larmes de crocodile nga xam ne li muy xalaat gëmu ci dara man personnellement je suis indigné choqué scandalisé horripilé de voir le coupable carpet désigné s'offrir piteusement un spectacle nga xam ne qui réduit tout à lui sort des ténèbres pour occuper le terrain et cristalliser les esprits ndax dafa maanaam mbirum boppam rek ci la nekk waaye le revoilà encore sorti des ténèbres avec ses sabots comme si nous sommes des oublieux ana Macky Sall démb 2013 dafa noppi woon ñaata sénégalais la ñu roy ci Europe mu noppi lan moo xew ba nga xam ne waxam bari na évidemment mbir mi affaire politique la ndax pendant toutes ces années où était-il donc quand nous dénoncions à travers les ondes de notre radio sunuker.com le silence du nulard sur les Sénégalais que l'on tue comme des mouches en Europe et à Madrid. C'est bizarre, non? Combien de Sénégalais sont tués, morts dans les océans, péris, sans que Macky Sall soit affecté. Kon lu tax mooy affecté wu maanaam ngestan la maanaam affaire rambaaj la affaire naafeq la quand l'hypocrisie nous tient qu'a-t-il fait Macky Sall lan la def ci affaire Mbaye Diop bi nga xam ne dañ ko condamné à mort en Arabie Saoudite te ba naga ni kenn déggut mu wax ndax kenn benn son rek lañ dégg mu Arabie Saoudite lu tax moom waxu ci maanaam Macky fait du bruit pour amuser la galerie maanaam njëriñu boppam rek la ci nekk maanaam da ciy xaar des dividendes politiques de bas étage maanaam les élections à venir ils sont pour quelque chose et c'est triste et c'est lamentable maanaam tout passe au peigne fin ndax ci sunu dëkk bi les Français maanaam ñooy construire les digues pour la langue de barbarie ci Saint-Louis ci éducation bi maanaam ñu ngi koy confier aux Français nga xam ne dañuy former les formateurs te loolu doy na kii man te loolu gis nañ ko ci port Ndakaaru bi te loolu gis nañ ko ci l'autoroute à péage nga xam ne ci Eiffage nga xam ne ñu jox ko un contrat de 30 ans sans compter les télécommunications kan moo jàllale les télécommunications de l'État du Sénégal mu les gendarmes colonial golo di bay ba bu dund di te loolu gis nañ ko ci le pétrole et gaz entre autres nga xam ne maanaam extérieur lañ koy jox État du Sénégal amu ci lu dul 10% maanaam te loolu gis nañ ko ci le TR inutile bi nga xam ne finalement dañu ne 500 milliards la ëpp na ko c'est le double ndax toll na ci 1365 milliards de francs CFA si on y ajoute la garantie pour 2 ans pour les services annexes te loolu gis nañ ko ci Air Sénégal kan moo koy diriger un Français ana sénégalais yi xanaa benn sénégalais xamu fi dara maanaam kii
ci njariñu bitim réew rek ci la nekk ndax Macky privilège à tout prix les entreprises françaises ñooy monopoliser tout ñooy am lépp sans appel d'offres loolu mooy wone tout simplement l'incongruité surréaliste boo xam ne day dépasser le paroxysme et maanaam mbir mi la réalité day dépasser l'esprit rationnel nga xam ne finalement loolu moo ne kii nga xam ne moom la ñu teg ci bopp réew mi maanaam dafa mel ni que dañ ko yilif te mu ngi koy prouver ndax dafa mel ni que depuis 7 ans tous les chemins mènent à Paris sous Macky Sall te loolu c'est totalement étrange et scandaleux maanaam mbir mi il faut le voir pour le croire loolu moo ne pour le traître que se désarticuler tu n'existes pas au Sénégal te loolu wax dëgg yàlla nu ngi koy naqarlu kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bii di ñëw bu ma fi yàlla bàyyee à travers les ondes de notre radio sunu